barke Seyxuna sa xol bi tey ji sedd na mel ni la maa nga jana ngir li ñu booleeg Serigne Saliou mbale muriri del si la di sant yàlla rabbana moom ki ma wàcc àdduna jébbal nu Serigne Saliou bismillahi yéen murid man fi lay dale samay waxiin ci lay dale samay jëfin ak barkeb Serigne Saliou nun sant yàlla war nanu moom ki nu bind boole noog ci giiru bani Adama boole ti noog Serigne Saliou jàppana woon na sun borom mu def ñu mbaam yu am borom ñuy root di jaayi paan juróom tëddunu ñu jox Serigne Saliou mbaate mu def ñu ak gëleem gu rëy yërëy guddi fiyem guy saf xoram fii ma mbuleen di tegg Serigne Saliou nun nan sant yàlla mi hakim moom ki ñu def ci yërmandeem ci xeetu Mustafa al Karim xaritu Baye Saliou Serigne Saliou alfa salaatin wa salaam alayhi bil alil kiram li fekk murid ya nekk ndaam di soppu Baye Saliou mënoon na noo def nasaraan ñu weddi mboolem alxuraan mbati yoxoot buy jabaraan te ku ñu riire Serigne Saliou mënoon na noo doonub jullit te duñu jëf ñun jëfi jullit saka di andi kii murid yu soppu Baye Saliou sa cant man fii la dale nun yal nanu yàlla dimbali ban man di dal da yàggale cant gu jëm ci Serigne Saliou sant ko sax da lottu nan ci wóor na yàlla rabbana xanaa dañu yéene te naan jaajëfe Serigne Saliou yaa rabbi dali koy cofeele ci moom to dali koy ngeneel te jàpp ndal ko lu jafe bi man ma saw Saliou Serigne Cheikh moom Serigne Saliou na gudd fan te wér wér te yàggu noo jiite fajar yàlla cërëm yëpp sawar bi man ma saw Saliou murid yi maa ngi leen di woo jullit yi maa ngi leen di woo saalihaati yëpp laa di woo ci cant gi ci Serigne Saliou na ñëpp maa sañaan ci barkeb sangru Ramadan Serigne Cheikh wér te gudd fan yàlla dundam di Saliou Serigne Saliou ma jàll nag sant ki tax ñun ñu daje fii tata la wax cant gu wér te yàlla tax jaajëfe Serigne Saliou yoo ki ñu boole la ka sawar ci yor nu lool di nu defar ba di nu nodduloo fajar jaajëfe Serigne Saliou wutal na nuy tubay ñu sol xottil nu nuy mbubu nu sol jox na nu ay dal nu sol ngir jëmi Serigne Saliou bu leen foog ne lii ma leen di limal man seex rek la koy defal mboolem rijal yi ma nekkaloon ci dara Serigne Saliou ma jàll nag sant ki tax ñu daje fii tata la wax cant gu wér te yàlla tax jaajëfe Serigne Saliou yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.